أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi fi teew maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di ko tàmbale ci sëriñ Mouhamad Abdullah mi ilimaani béréb bi ak mbokk yi nga xam ne ñooy taxawu akademiyatu Minane Baaxil Xadiim sëriñ Cheikh sëriñ Mouhamad Muntaqa ak mbokk yépp di nuyu baax sëriñ Abo Chouaïbou sëriñ Muxtaar di rafetlu kàddu yi ngeen yëkkati am na solo lool ci leeral li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane ñi ngi ndokkeel bokk yépp ci weer wu tedd bi ñu nekk bis bu tedd bi ak béréb bi yaakaar yi ci aju bari lool yàlla yàlla dëggal yaakaar yépp di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi sunu boroom dogal mu nekk ci kanam njaboot gépp ñépp di ko ñaanal sunu boroom sàmm ko wéral ko àggale ci moom naal yépp yu gaañu baax yi naaloon sëriñ Abo wax na tomb bi ci anam gu leer misaal na ko misaal moo xam ne it jàpp naa ne ku ko dégg du jar ñu lay leer laatal liñ bëgg a waxtaane woote noonu mu ko waxee lépp lu mës a jóg bu yàggee lu ca bokk tax ca waaye noonu mu ko waxee naka jëkk am na ñoo xam ne seen liggéey mooy loolu di rax di ruur mbir yi ñu fexe ba di ko xam xajatle di ko xàmmee nit ñi mën a jàll mën a mucc ci yooyu mu mel ne akademiyatu Minane Baaxil Xadiim ndigal loolu la ñu am ba saa su nekk ñuy woote jataay yu mel nii Ramadan bu dikkee ñu ci profito di tànn tomb yu mel nii ngir layenti ci biir ak mbokki jullit yi kon yàlla na yàlla fay leen noonu ko sëriñ Abo waxee nag mbir mënoo xam la ca dugg te xamoo lu mu doon kon li ñu njëkk a def mooy fàttali nit ñi wooteeb sëriñ bi lan la su boobaa daanaka doon na doy sax bu noppee nga xam ne lu wuuteeg loola rek bokkutul ci woote bi wooteeb sëriñ bi nii mu ko waxee wooteeb lislaam la sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ndigalul yeesal diine te jaaree ko ci tarbiya la amoon rabbi asxaabaka bil himma ndigal loolu la jotoon yeesal diine te jaaree ko ci tarbiya kon diine jaa ngi fi woon nit ñaa ngi ko doon dund am yu ci manqué woon yoo xam ne ci barab yu bari boo fa demee yëg ne am na lu manqué ci di ñu dunde diine moom nag sunu borom bëgg a dëgëral ci moom diine yeesalaat ci moom diine tax mu jox ko ndigalul tarbiya tarbiya nag mooy nit ñi li leen ëmb nga fexe ba lépp ñu bàyyi ko xel bàyyi xel seeni xel bàyyi xel seen ruux bàyyi xel seenu yaram loolu mooy tarbiya gu mat gi nga xam ne boo noppee ci nit ki li taxoon yàlla indi ko ci kaw suuf dana ca nekkin wu rafet loolu la ndigal la jotoon liggéey ci liggéey bu am solo mu am jeexit yu rëy it loola mu mujj nekk ak tariqal muridiyya kon wootee la boo xam ne wooteeb lislaam la dara rek génnul ci diine lislaam ji nga xam ne sunu borom nee na moom rek mooy diine ndax moo wax ne inna diina inda allahi lislaam kon li jiitu ñu war koo xam sëriñ bi andiwu fi diine ju yees andiwu fi it lu wuuteeg la yonent yàlla muhammad yëkkati woon ca makka ak madina yar ci tasaare ko bàyyi fi woroomi xam-xam yi ñu wuutu ko ci sëriñ Tuubaa ñëw bokk ci ñu gën a mat ña ko wuutu ci loolu taxawal ko diine kon woote bi lislaam la ku ko dëkkal feneen dëkku fa
képp ku ci dugal loo xam ne it safaanoon ak li lislaam di woote yaa ko ci boole, waaye sëriñ bi boolewu ci woon loolu. kon woote bi lislaam la, du jeneen diini. ci biir lislaam ji it woote bu tegu ci sunna la it nag, sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek la doon yeesalaat. ndax yoon wi diine ji moom yàllaa ko moom, yonent yàlla alayhi salaam la joxañ nit ñi ne leen jaar leen ci moom ngir ñëw ci man. gis ngeen sëriñ bi ci géej gi ci bato bi dénkaane boobu mu dénkoon mbokk moomu ko daje woon moom nga xam ne ci la xame woon ne Gabon la jëm, ba mu ko laajee dénk bokk na ci la mu ko waxoon, na nga jaamu yàlla, ndax ku jaamu lu dul yàlla bis dana ñëw nga xam ne yàlla rek moo yàlla. waaye na nga ko teg ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax boo ko ci tegut bis dana ñëw nga xam ne Muhammad rek mooy rasulullah. kon moom woote sunna la woote woon. nazaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. sunnam rek laa fas yéene leeral ginnaaw bu mu xamale nañu lislaam la, diinun siwa islaamihi la yuhamadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. sëriñ Abo wax na ko léegi bayit bu am solo woo xam nee na ñi mu ma woo ñëpp ci yàlla laa leen jëmee, ñëpp ñu ànd ak man ci yàlla laa leen jëmee, waaye nag ci alquran ak sunna laa ko jaare. ila llahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftu lkulla wal qalbu xaashiu. kon woote yàlla la doon wooteel, woote bu mu teg ci alquran ak sunna, di jëfandikoo alquran ak sunna ci ay ndigalam ak ci tereem, di ca bàyyi xel lañ ci war a bàyyi xel lépp. waaye it woote tasawuf la, tasawuf mi nga xam ne mooy tax jëfi nit ki sell, mooy tax jëfi nit ki ñu mën koo nangu fa borom, mooy tax mu mucc ci li yàq ay jëf ndax jikko yu xeebu ak yu demee noonu. waxoon nañu ne lillahi ad'u bi tasawufi maa makarimil axlaaqi wa huwa samia. yàlla rek lay wooteel, waaye nag ci tasawuf laa ko jaare, tasawuf mi nga xam ne moo ànd ak makaarimul axlaaq. kon wooteeb jikko yu tedd la, wooteeb ay teggin la, wooteeb rafet jikko la. loolu bokk na ci li tënk wooteeb sëriñ bi. waaye nag wooteeb yeesal la. gaañu baax ñi fi jaaroon wuutu woon yonent bi alayhi salaam, kenn ku ne bay sawaar sa kem kàttan ba sa liggéey mat nga dem. sëriñ bi dafa ñëw yàlla dajale ci moom yooye woote, dajale ci moom mu ñëw nag di yeesal loola. moo tax fu lu baax masa am sëriñ bi dem na fa, luñtu na ko ba jot, dajale ko nag indil ko njaboot gi. tawaali fasaadaati ujaddidu naasihan li wajhi alladi ala midaadi wa mirqami. nee na taalifi samay sang yi fi jiitu woon, nga xam ne ñi jiitu woon ci tool bi doon ci liggéey la jàpp ne ñoom ñooy sangam, mooy nag lañ fi bàyyi woon moom laa ñëw di ko yeesal. te gis ngeen ci njëlbeenam téere gaa ñu baax yu bari defaraat na ko, yeesal ko, leeral ko, njaboot gi tàmbule ca jàng seen diine ba ni mu demee ba weesu yëpp nag ba indi loo xam ne moom yàlla ko jox mu di ko jox nit ñi. waaye kon dafa wéeru ci ña ko jiitu woon, kon doonut woote boo xam ne dafa ñëw ne dara mosu fee baax man dong maa baax. ah kay ñu baax ngi fi woon, lañ tabaxoon ba mu dikkee fañ yamoon foofa la sof. mab yi amoon ci seen tabax ya mu raaxaat ko, toj toyee mu yeesalaat ko, yokk ko nag ba mu àgg foo xam ne àggu fa woon, fa mu waroon àgg fépp te àggu fa mu ñëw àggale ko foofa. loolu mooy wooteem sëriñ bi. kon ñu baax ñi fi jiitu woon ay delluwaay lañ ci sëriñ bi. moo tax ngeen dégg muy wax ne samay sëriñ man mooy Cheikh Abdul Qadir Jilaani, Cheikh Ahmad Tijaani, Cheikh Abul Hasan Achadali. masaayix yi Sayyiduna al Jilaani wa Achadali maahu Tijaani. ci sharia it kàngami xam-xamu fiq sharia mu ne ñoom ñëpp ñooy sama imaam, samay royukaay lañ. ay mati fi lfiqhi Malikul Ali wa Shafii wal Xanafi wal Xambali. masaayix yi Sayyiduna al Jilaani wa Achadali maahu Tijaani. kon ci tasawuf kàngami tasawuf yi ñooy royuwaayam
ci ñoom la jaar ba àgg fa ñu àggoon am la ñu amoon boromam séddu ko ci jaar la ko ci yonent bi alayhi salaam la mu séddoon ñooña kon ñooñu mu jaar ci ñoom warmaal na leen sédd leen i cër waxtu wu ne mu leen di ñaanal saa bu leen tuddee ñaanal leen ngërëmul yàlla ko njëgaleem loolu mooy woote sëriñ bi tënkoon na ko nag ñetti wos yu ko téye mooy gëm yàlla ak lislaam ak lixsaan ponki diine mooy woote bi al iman wal islaam wal ixsaan te loolu moo ko waxal boppam usu tariqati al imaanu bi tawxidi wal islaam bil fiqhi wal ixsaan bi tasawuf kon ñett yooyu ku ci mànkil benn mànkil nga woote sëriñ bi iman la bu dara ci iman manqué wàcce nga la yoonu sëriñ bi te loolu islaam ji bu manqué wàcce nga yoon wa bu tasawuf bi manqué wàcce nga yoon ñett yi ndax kenn buñ ko waxee mooy loo xam ne su mabbee mbir ma mabutit dootu am njariñ la mu doon jariñ te yooyu mooy asaas yi lal téye yoon bi kon ñooy fondement yi ko téye bu taxawut bu ci benn bu ci mabbu rek mu feeñcal mbir ma fi mu doon jaare nit ñi nag comme dafa ñëwoon di tarbiya nit ñi ak ginnaaw bu amee ndigal loolu fekk doomu aadama yi di ay julit naam waaye am nag ñu manqué ci ñoom dëgg julit desoon na ndax bari woon lool ñoo xam ne bu dee xam-xam am nañ ko bu dee jaamu yàlla ñu ngi koy def waaye jeexit ji xam-xam ak jaamu yàlla war a am ci nit nag bari na fu manqué woon moom nag ndigalam moo doon ñëw mottali loolu mu daal koy jaare nag ci xam-xam bu am njariñ ndax gisoon na ne xam-xam bari na waaye du yépp am njariñ moom dafa tënk ne xam-xam bu am njariñ la ñu war a wuti woote bii ci xam-xam bu am njariñ la ko teg kon bépp xam-xam bu am njariñ di rafetal diggante jaam bi ak boromam di rafetal diggante jaam bi ak moromi jaamam mu war a dunde xam-xam boobu ci wooteeb sëriñ bi la bokk sëriñ bi da ko doon dundal di ci woote waaye ak jëf ju yiw lépp lu jëf ju baax ci biir wooteeb sëriñ bi la jëf ju baax nag jaamu yàlla moo ci jiitu li jaam bi ameel borom muy xaq ju ko yàlla gàll mu war koy joxe saa su ne waaye jëf ju yiwit liggéey fàggu ji lu lew ngir mën a yor sa bopp mën a yor sa njaboot mën a bokk ci ñiy taxawul islaam ci jëf ju yiw la bokk waaye xidma it jaamu yàlla ci jaamam yi taxawu nit ñi liggéeyal nit ñu baax ñi loolu lépp ci al amalu saalih la dugg yooyu mooy woote sëriñ bi bu loolu jàllee nag ak al adab al mardi jikko ju rafet teggin yu ñu gërëm woote sëriñ bi ñett yooyu moo ko lal xam-xam bu am njariñ jëf ju yiw teggin yu ñu gërëm ci teggin nag day dox diggante nit ki ak boromam am na loo xam ne ñàkki teggin sa boromam saa boo koy def waaye day dox diggante ak ñetti nit ñi ko wër ñi ko féete kaw ak ñi mu féete kaw ak ñi mu tolloon lu ci nekk sëriñ bi jàngale teggin yi ci jaam bi war a am ak sax yi la wër te du ñu nit bàyyi xel gii bàyyi xel yàlla ci mbindeefam yi ne ci kaw suuf du ñuy nit waaye nag am nañ ay xaq loolu lépp la sëriñ bi tënk mu yoon wi kon yoonu xam-xam la yoonu jaamu yàlla la yoonu liggéey la liggéey bu tegu ci yoon waaye yoonu taxawu jaami yàlla yi la amal njariñ jaami yàlla yi di jëf ci ñoom ngir yàlla waaye yoonu nag sàmm ay teggin sa digganteeg li la wër lépp yooyu moom la sëriñ bi taxawale yoon bi liggéey ci yar ci ay nit ñoo xam ne diir bu gàtt soppi na leen bañ mel ne ñoo xam ne histoire xamutoon ni mel noonu ci jamono ci diir bu gàtt boo xam ne bu jàng Minanul Baaqil Qadiim wala Irwaawu Nadiim bi sëriñ Abo doon wax léegi te seetlu ko da nga xam ne sëriñ bi fi mu jaarale woon mag ñooñu yoon wu diis wu tar la woo xam ne ngir la mu bëggoon ñu mel ni loolu li muy tekki mooy doonutoon mbir mu yomb sëriñ Basiru li mu leeral xiifal bu metti sikkar bu tar bu dégg ba teg liggéey bu metti ndax nee na yëg na ne fi mu nekkoon nit ñi dañoo bindoo tayel te ak tayel nag nit du ak fenn mu bëgg dinde ci ñoom tayel nga xam ne kon liggéey bu ñu doon liggéeyloo doontoon ngir wut alal doonte wut alal am na njëriñ ndax mën nañ ci liggéeyal islaam waaye la ci jiitu mooy dindi ci ñoom jàngoro yoo xam ne bu nekkut bu dañut duñ mën a àgg fu ñu bëgg àgg
kon muy mbir moo xam ne ci coono ak i tiis ak i tartar ci la leen jaarale. xoolal mag moo xam ne ñaar fukki waxtu ak ñeent yi kubéeru satal ak ndox lay mos léeg-léeg ak benn danku baraay loolu sëñ Mbàkke Buso nettali na ko, soxna Faati Ji ab taawam nettali na ko ne loolu sëñ bi daan na dund ak ñoom loolu. te du ne dafay manqué woon de, nee na boobu xéewal yaa ngi fi, waaye ñi yar seen bakkan di leen defar nag moo laajoon loolu. kon danañ xam ne sëriñ bi fi mu doon jaarale nit ñi nekkut lu yomb loo xam ne nit ki day xëy rek ni àgg naa ci mu jeex, waaye jihaad la bu metti ma nafs, te mooy jihaad ji gën a tar, ndax bakkan mi ngay xeexal dafa laa jege te not ko jafe. kon loolu baax na ñu xam ne kon woote la boo xam ne doonutoon lu yomb. ñi wuy suwoo nit nañ xam ne ñan lañ, ay boromi xam-xam, ay jaamukati yàlla, ay doomi soxna, ay nit ñu yiw, waaye nag ñoom ñëpp am na luñ manqué woon, am na mar wuñ maroon bëgg ku leen ci màndal, mooy mar àgg ci yàlla. ndax yaa ngi góorgóorlu ci tool bi waaye yëg nga ne rek ba tey sore ko. ñooñu rek la sëriñ bi jël tàmbale ñoom Mbàkke Kajoor, ñëw Mbàkke Bawol, ñëw Daaru Salaam, ñëw Tuubaa, diir bu gàtt boobu mu xëy amal ci ñoom ay jëmm yoo xam ne namuusaj lañ, ay namaasaj lañ ci mbaax ak njub ak sell. kon loolu it baax na di ko fàttali ñu xam ne doonut loo xam ne da ngay xëy rek daal di ne sotti na tey loolu ci tënk mbokk yi mooy wooteeb sëriñ. kon wooteeb diine la boo xam ne ci sunna la tënku, waaye tànn tasawuf mu yoonu defaram, waaye nag yeesal li màggatoon ci diine ji. xëy na dolli ci ne woote la bu boolee woote jiitu woon. bokk na ci ay mu'jizaatam loo xam ne xamuñ ko woon ci jiitu, mooy Sëriñ Tuubaa wooteem bi daawatun jaami'a. gis ngeen boobu mu nekkee ci géej gi ba yonent bi alayhi salaam feeñu ko, Jibril ñëw jël ci moom wérde ya newoon ci moom, joxaat ko wérde yooyu. mu dem ba mu yàgg mu jox ko wérde boppam, nga xam ne kon diine ji la teg ci loxoom. mu doon yarin woo xam ne it nag doon na yar ay nit jox leen ay wérde yu mu jële ci ay sëriñ yu ko jiitu woon, waaye doon na yar nit jox leen ay wérde yoo xam ne moo ko doon tartibal boppam. loolu sëriñ Mamadou Bachir wax na ko. doon na yar nit ñi ci ay xeeti askar yoo xam ne moom moo leen ko doon tànn. kon anamu yarin yooyu yëpp sëriñ bi jaar na ci ngir defar ñi mu doon defar. kon woote la bu boole yëpp, nga xam dafa mel ni rek docteur boo xam ne boo ñëwee ci moom li muy njëkk def mooy tashxis la, xool yow loolu dal, mu xool nag lan moo gën a gaaw ci faj la. moo war ngeen gis ñenn ñu nekk ak lam leen digaloon, ndax nit ñi mën nañoo bokk sax wér gu leen dal, waaye duñ bokk lu ñu leen di fajale, ndax seen yaram ak dégareb wér-digga ci ñoom tolloo. kenn ku ne sëriñ bi jaaral la foo xam ne moo gën a gaaw ci faj la. moo loolu taxoon ndigal yi di wuute léeg-léeg, kenn ku ne man nangam lañ ma digaloon. loolu mooy firndeel ne daawatun jaami'a la, woote bu matale la boo xam ne ku ci dugg ku ne lay sa jàngoro sëriñ bi xam na ko, bu àndee moom mu fajal la ko ci anam goo xam ne moo gën a dëppoo yow. woote boobu nag moo dox nit ñi wuy su ko, sëriñ bi di xéewal yor njariñ dul jeex. mag ñi génne woon ci moom tasaaroo ci àdduna fu ñu dem doon fa sëriñ bi ci jikko ak ci jëflante, ba tax nit ñi fàq wuti leen. kenn ci mag ñi di mu mësta dem fenn di campagne nit ñi ba muy propagande naan man sëriñ bee ma seexal topp leen. liñ doon def kay mooy dañuy wàcc ci dëkk sañ xëy tàmbali jaamu yàlla. seen suluk, seen comportement ak seen jëflante, ku leen gis ni ku baax a ngi nii, topp leen bañ xëy dajale mbooloo. ku ñëw it nag ñu ànd ak yow fa leen sëriñ bi jaarale bañ mel noonu, ñoom itam ñu fas yéene jaarale fi ñu ànd loolu. seex yi taxaw ci loolu lañ taxaw, loolu moo leen taxawal, waaye mosuñoo jóg di ko yittewoo. dajale mbooloo moom it nag mës na nekk seen yitte. te firnde ji mooy bi sëriñ bi ñëwee Tuubaa am ci ñenn mag ñu wàccee sant leen ñu sampu kër. am na ci mag mu doon wax naan ndax kon loolu ci la bokk, sampu kër kon ci la bokk, kon kooko jógutoon ngir dajale mbooloo, waaye dañoo dem ba fees nag yiw wi na ci ñoom
ñu war a wuutu sëñ bi ci barab ya nga xam ne sëñ bi nekku fa ngir àggale fi yiwoo loolu lañ doon def ba mbooloo mu bari ñu doo ci woote boobu nag mbokk yi moo dem bu yàgg ñu gis ne nii ko sëñ Abo waxee feeñoon na ci lislaam feeñoon na ci woote képp ku baax ku mas a woote te noonu mu waxee ne Cheikh Ibra Fall waxoon na ne ñag bi dëll na ba la koy róor du jóge ci bitti waaye ci biir lay jógee loolu am na ay woote am na ay am riir laa ko tuddee sax mu sosoo ci biir di yëkkati loo xam ne wuuti nag lool li borom doon wax ak lim doon daf di ko santaane te ñoom teewut dañuy askanoo ne ci lañ bokk kon loolu it jar na mu leer am na ci ñooñu woote yooyu wooteeb boo xam ne liñ jàpp daal mooy wooteeb sëriñ bi ak ruuxaaniya gese la mbirum màdd bokk ci ruuxaaniya la tudd yàlla la zikkar jeex na amul leneen sharia amu ci àgg na ci ñuy wax sax ne sharia moom du am solo te wax naa sànq ci biir woote benn sëriñ bi lim jàngale ne imaan la ak islaam ak ihsaan islaam du am te sharia amut kon ku yëkkati ne ci sëriñ bi la askanu waaye sharia du sama mbir la ñuy laytoo mooy li ñuy tudde xaqiiqa te sëriñ bi jàngaloon nañu jote gi dox diggante xaqiiqa sharia du ñaar yu mën a tàggoo daa am nañ leen di boole waxoon nañu ne ñu bu sharia dee géej bu xaqiiqa dee géej gaalu sharia moom lañ cey jaaree ku ci sóoboo geneen gaal da nga lab kon ñooñu nga xam ne dañuy wax ne ñoom daal ñu ngi fàttaliku yàlla ndax yàlla lim bañ daal ma bu kenn fàtte dégg ci ñuy wax ne aqimu salaata li dikri kon ki fàttewul yàlla soxlawul doon jaamu yàlla mas dama dégg ci ñoom ku àgg ci wax sax ne sharia moom mbirum ku amutub sëriñ la waaye ku am ab sëriñ da nga war a bàyyi sharia dem ci sëriñ ba li ci gën a doy waar mooy di layee bayit yu sëriñ bi wax ne sëriñ bee wax loolu daal di wax ne in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salami moom bàyyiwul xel fal taktafi li muy tekki nee na sëñ bi ne daal boo dajewut ab sëriñ bu lay defaral sa mbir demal ci sharia loolu li mu ci dégg moom mu ne waaye comme boo gisee sëriñ bàyyil sharia dem ci sëñ bi te sëriñ bi wax ne fal taktafi boo gisut muslih na nga doyloo sharia na nga ci yem kon da ngaa waroon a boole sharia akub sëriñ la loolu sant boo demee dem ba sëriñ boobu amul nag kon yamal ci sharia mi nga am góorgóorlu sa kam kàttan la ci des yàlla dana dimbale waaye wax nag ne ab sëriñ bu sharia bu sëriñ nekkut ci la ñuy soxla sharia waaye bu fi sëriñ amee kenn soxlatu sharia am na ci ñoom sax ñu yàgg boo wax ne yi ñuy wax ni yëpp julleeg woor ak yëpp amut yonent bi alayhi salaam ni ñuy tuumaal yi mosu ko def ndax yéen ummi la ummi yi mënta jàng ku mënta jàng nu muy jullee te mu yàgg jiite nit ñi ca jàkk ja ñu topp ci ginnaawam loolu lépp nga mën ñu màbb ko wax ne yooyu yëpp dañ ko wax waaye dara wéru ci ba noppi ne ci njabootu sëriñ bi lañ bokk sëriñ boobu nga xam ne li ko sharia jaraloon ci fii ñu nekk gox bi mësuñoo xam ku ko fi jaral ci adduna bi sa mubaaraka sëriñ Mouhamed Lamine tudd na ca xew-xew yu xewoon ci ay jamono ñoo xam ne nii dañoo defoon lu tax sëriñ bi nar leen a xadd fat seen bakkan ndax bëgg a taxawal sharia mag ñi jàpp ci xamal ko ne ko nag réew mi ci loxoy noon yi la nekk loxoy noonu la nekk yoo xam ne loola amoo sañ-sañ ku fonkee noonu sharia soo nee li muy woote sharia bokk ñu toj ko te li mu war sharia lépp la barab bu ma sa taxaw jàkka yam fay taxawal moo ko daan jiite di ca woo nit ñi lépp loo xam ne da jëmal sharia moo ci gënoon a mag ramadan nii bokk ci jëm bokk na ci yooyu yitte jëm ko joxoon ba mu nekkee ca tukki ba nekk ci biir noonam yorul sax lu muy génne murum koor muy def ay xas yi tarbiyat bi alayhi salaam di woor ba ngoon di doge am ñax ak i xob kooku bu dara tukki baag lam ne woon woor wàcce woon na ko mën nañu wax loolu bu jibi sa fay waaye ànd ak loolu dafa doon woor kon loolu
ay mbir la yoo xam ne it baax na nit ñu bàyyi ko xel baax kon wooteeb sëriñ bi mënta génn charia. charia la ak leneen nag charia la ak leneen ndax charia mooy lii feeñ ci kaw waaye la ko wund ci suuf xaqiiqa ba koy jëmal ba tax mu am njariñ ñaar yooyu sëriñ bi boole. boo yemee ci charia kese rek di jëf-jëfi kaw yi waaye nag la mu war a jeexital ci sa biir defu dara ci yow kooku it doona goo kuñ soxla. moo tax sëriñ bi ñëw taxawal charia waaye nag xaqiiqa lal ko joo xam ne bu noppee ci yow liñ doon soxla ci charia ji day na ci yow. mooy jële fi nit koo xam ne day mat wattu alxuraan mën a fonk julli lool waaye jikko ji ñaaw lool loolu la ñëwoon ngir jële ko fi te jële woon na ko fi nag fexe woon na ba yi mel noonu yëpp dañoon li mag ñi siiwaloon naan doomi soxla yi day am nañu mel dañuy soxor dañuy nàngam sëriñ moom ñi mu defaroon ay doomi soxla la ñu woon yoo xam ne kenn ku ne sa morom wala gënal sa bopp te ay firnde yu bari mënees na ko ca joxe ci jëflante yu ñu doon jëflante ci anam goo xam ne kenn ku ne fa nga tegoon sa morom tegoo sa bopp kon jële woon na fi jàngoro yooyu nga xam ne dañ daan topp charia kese te xaqiiqa bi ko walla la lu woon loolu lu leer nañu la kon loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax woote bi mënta génn charia ku jàpp ne mbir bi daal yoonu charia nga ne le ñun fii lañ nekk lii waa charia ñoo koy def ñun nag duñu waa charia. Sëriñ Tuubaa charia la ak xaqiiqa juñ boole ci anam goo xam ne mënuñoo tàggoo ku ci tànn benn bàyyi bi ci des wàcc nga yoonam ku ci tànn benn bàyyi bi wàcc nga yoonam loolu mooy li wér kon ñaar yi mën a tàggoo la loolu ñu bàyyi ko xel mbokk yi baax a baax ndax sëriñ bi ci ay njàngaleen woote yépp boole leen charia xaqiiqa la wax kun mu'minan wa musliman wa muhsina in rumta sayran lil ilahi tuxsina wala taxsuna lu ci mën a doon na nga boole iman ak islaam ak ihsaan su fekkee ne da ngaa bëgg a dox jëm ci yàlla kon yoon wi mu doon woote jëm ci yàlla da ngay boole ñett yii door a mën a dem kon nangu wut tajisi a jël benn xaaj bàyyi bi ci des ne man fii laa féete ñeneen ñi nañ féete feneen déedéet ba muy wax it ne ku bëgg àgg ci yàlla da ngay dem wuti ab sëriñ leeraloon na boo déggee ci sëriñ bi lim lay defal yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada kon ci xam-xam ci jaamu yàlla lay wommat nit ñi ak tàggale leen ak ay baax loo xam da nga koy def te buñ la laajee lu tax nga ne sama aada masalan tey demoon na ba jaamu yàlla nekk aada ci ñenn ñi waaye doonu tut ngëm-ngëm ndax da nga koy def ba noppi li yàlla waxoon ne inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar yow ñu séen la ci biir fahshaa'i munkar kon daa nekk aada ci yow nga tàmm ku fekk say bàyyi ak say maam di ko def waaye jeexit dara ci yow sëriñ bi nag dindi fi loolu nit ñi jaamu ngir ne dañuy jaamu yàlla kenn ku ne yëg loolu ci sa xol di ko dund woote boobu la andi woon waxoon nañu ne nag ku bëgg a wàcc yoon wi jékki-jékki fital feneen jaaroo fii nga war a jaar mooy dugg ci manding te àndoog ku xam manding ma di la gunge noonu na tasawuf manding la ku ca dugg ci àndoog sëriñ bu la ci jaarale da nga àll fa man bi mahmahi tasawufin nazal bi gayri tashyi'i murabbin xat kamul fa innahu yaxuudu fi lujji rada wala yajiu minu shay'in abada loolu mooy fay léeg-léeg woote yooyu ñaari ñu koy woote ñu jàpp ne tasawufi ak xeet tasawuf moo laaj loolu te fekk jaaruñ fi ñu war a jaar sëriñ bi ku ko roy da nga xam ne charia ak xaqiqa doon bool di ko dund mag ñi àndoon moom ñëpp foofu leen jaarale woon ñoom ñëpp foofu leen jaarale woon ñuy dund charia ju mat sëkk di dund xaqiqa ju mat sëkk ci anam gi mu gën a matee boole ko teggi nii gën a ràññu ndax daa wax ne koo xam ne dangaa dem rek sóobu loolu seytaane moo la womal léeg-léeg mu wan la ne yëpp mu solo yooyu nga dégg wax yëpp seytaane mooy làqatu seen ginnaaw di leen ko gëmloo di leen andil sax ay firnde lu jàpp ne ay firndeel te boo dee ba ci biir xam ne nekkul firnde kon woote yu am la bëgg ber charia ak wooteeb sëriñ bi mënuñoo tàggali ko charia ju xaqiqa lal la loolu moo mën a wax mbokk yi bu ñu ko xamee booba beneen bi ci des mooy amee na it beneen riir moo xam ne riirum màdda la moom àccal rek ñoom daal ak murid mooy demal ci ab sëriñ ne ko jëbbalu naa ñëpp gis ñi jëbbalu na jeex na léegi yaa ngi ci murid